asalaamaaleykum mbokki xarit yi seetaan Sénégal TV ñoo ngi am mbégte di am kontante ñëw tey leen présenté seen premier numéro émission Mina Daan Doole ñu ñëw fii nag tey su Ouest Foire fas yéene waxtaan ak góor gi nga xamante ne fekk nañ ko fii mu yor fi mbaal mi nga xamante ne nii fekk nañ fa ay soxna maanaam nag soxna yi nga xamante ne képp ku bëgg a jël Mina Daan Doole ci moom ngay jaar ñu fas yéene waxtaan ak sunu papa bi ñu fi fekk ñu xool yan condition lay jëlee xale yi ci yan loxo la leen di teg fekk nañ fi ay soxna yi nga xamante ne nag buñ jógee ci góor gi dinañ ñëw ci ñoom waxtaan ak ñoom ñu xaw laajte leen naka la ñuy dundee ci biir kër yi yan jafe-jafe yéenay jànkonteel bu jëlee ko fii des fois ñu di leen xaw di digg ci ay jafe-jafe loolu noo koy gérer. non ni ma ko gérer métti na ndax xam nga xaw na jafe waaye yàlla nag mooy yore lépp yàlla moom mooy jàppale kenn musul jóge fii benn ma kii def na ma nii kii def na ma nii kii def na ma ndax avant ngay dem yow miy jël jànq bi dinaa xam sa tur dinaa yor sa numéro téléphone dinaa sil sa lépp comme ni ma jëlee yu fi jànq bi noonu lañ koy defee. ñi ci réew mi rek ngay jox jànq wala étranger yi di nga leen di jox fii rek de am na ñoo xam ne sax dañuy jógee fële yónnee seen envoyé ñu jël fii jànq yóbbu ko yooyu yëpp maa ngi koy def. xanaa da ngeen am beneen agence foofu. en tout cas maa ngi jàppante ak samay gars yu baax léeg-léeg du fi am fii daal ku jubul daal ku ñëw fii te juboo doo fi toog bu ñu jaaree ci yoon rek jàmm na ñooyu ku mënul jaar ak man yoon nag ma teel la liquité nga génn samay affaire dégg nañ la papa kon nag dégg ngeen di suñu papa wax cité bi ba mu daj muy gardien di chauffeur di jànq képp ku fi nekk moom moo la teg ci ay loxo te mosu cee am benn jafe-jafe kon soxna yi ñu fekk fii tey ñu fas yéene waxtaan ak ñoom soxna si ñu ngi lay nuyu tur bi naka la Ndeye Cissé tey ñu fekk la si bërëb bi mën nañ xam la fi tax waaw dama fi ñëw pour wut si liggéey di wut si liggéey. waaw léegi liggéey boobu ngeen di wut Ndeye Cissé mën nañ xam léeg-léeg ñu di leen di dégg ci ay jafe-jafe naka ngeen di dundee loolu. ah man moom mosuma ci am parce que c'est la première fois ma fiy soog a ñëw di wut liggéey. lu tax nga ñëw wut si liggéey. bëgg liggéey rek bëgg defal sam bopp amal sam bopp nga amal sa bopp dafa neex. lan nga doon def balaa nii. ma nekk sama jëkkër di sëy ak moom ñu xam nga rek jamono ji bu demee bay dox foog ngay bëgg defal sa bopp daal di yëngatu parce que benn loxo rek yorul kër foog ñaar yi dem mu mën a kii moo tax ñuy liggéey. léegi liggéey bi Ndeye duggagoo ci xamagoo conséquence ci biir xamagoo lan ak lan moo si nekk lu tax nga taamu ñëw nekk pour nekk du jànk. mais pour man amul problème parce que comme yow da ngay gérer kër yor nga kër xam nga li ci kër pour man du am problème daal parce que sama kër laa yor. mais mës nga si dégg benn cas. waaw dama siy dégg cas yi moom dama siy dégg ay problème bu mel nan. dama siy dégg ñu naan jànq bi def na lii patron bi def na ko lee mais pour man daal kuy wut moom xam nga lu ne ngay gis. ñoo gisee jànq yi ñuy maltraité si kër bu ñu la téyee comme doom yi nekk si kër gi bu ñu lekkee ba pare yaay mujjee lekk duñ la teg fuñ la war a teg yaa ngi fanaan si couloir bi loolu si wax ci loolu. waaw métti na moom métti na trop vraiment suñu amee ku ñu ci jàppale daal ñu jàppale ci métti na lool ndax loolu wax dëgg yàlla nga jóge fa la ñëw di wut ci liggéey ñu lay def yenn façon yi vraiment métti na. léegi tey mën nañ xam yéen lu ngeen di bindoo. ça dépend rek ñun moom amaguñu prix moom. lu tax amu leen prix. xam nga patron yi duñu nangoo fay parfois ñu fay la ay 45 ça dépend daal parfois ñu fay la 50 000. yow nga yor borom kër yor njaboot tey noo mën a gérer liggéey kër jàmbur gérer sa liggéey kër. organiser sa bopp rek xam rek ni ngay doxalee daal ba xacal ci ba mu xaj. tey boo daloon si patron yi nga xamante ne dañ lay daan heurtal ngay wàcc nooy gérer nooy wax nooy def. non daf teel a yeewu rek boo teelee jóg nga teel a ñëw boo teelee ñëw xanaa di nga boo teelee pare doo fa toog. kon yow doo liggéey fanaan. ah non lu liggéey fanaan. ñu ngi jaajëfal léegi dañ si wax yoo xam naa ne lañ seet keneen waxtaan ak moom kon yow da nga ne mosoo liggéey yaa ngi fiy doogee ñëw tey pour wut liggéey. sama xarit ñu ngi lay nuyu. tur bi naka la. soxna Diarra ziar nañ la. soxna Diarra ñu bëggoon xam lan nga ñuy wax tey ci jànk yi nga xamante ne ñu ngi dund benn jafe-jafe bu metti si kër yi mu ñu teg leen fu metti balaa ñoo lekk li ñu lekk ba pare. dëgg la soxna si dinaa la kontaan di tontu foofu parce que ñun dañoo doon koo xamante ni dañoo jóg pour utal suñu bopp dimbale suñu bopp bañ ko ñu yab parce que tamit am nga sa doole pour nga war a liggéey
nga dem daani sa doole bañ ku la yàpp moo ñu tax a jóg suñuy ut liggéey nag parfois da ngay tase ak benn patron boo xamante da lay maltraité des fois du la considéré nit daal léegi da lay jël def la comme mbaam comme jànk nga rek pour yow doo nit te liggéey moo ñu tax a jóg ak bañ ku ñu yàpp dégg nga léegi da ngay jël mu jël doomam teg ko sa kaw xale bu ndaw teewu kooku mën nga ko mag wala nga mën ko taawloo waaw mës naa koo dund parce que liggéey naa benn kër patron ba di ma jël guddi dafay jël ay doomam muy nelaw ay doomam di nelaw mu jël doom yi bu ñuy jooy sax mu puus ma ko pour nga ñëw nga tëdd ak ñoom man ma toog xalaat sama bopp xam ne comme man maa ut damay muñ mais nekkut loo xamante ne nii lu rafet la ma koy def parce que mu ngi yore njabootam ñoom ñëpp ñu ngi tëdd man mu bàyyi ma may xoole ak doomam suñu jooyee bu ñu jooyul man may tiye guddi gi du ma nelaw bëccëg du ma nelaw parce que loolu metti na trop te ñun dañoo nekk nit comme ñoom ñu war ñoo respecté ci biir kër yi mais defuñu ñu nit ci biir kër yi lekk bu doy sax du la ko jox te doo tëdd sax fu baax nag xale ya moom dinañ leen jox lal bu baax. lu tax yéen fan lañ leen di jox ngeen di tëdd. waaw ci suuf parfois dañ lay lalal matelas ci suuf nga tëdd parfois dañ lay am na ñoo xam ne sax man dama jànkonte naa ci bu nga tëral ma ci diggante waañ ak douche. lu taxoon nga nangu loolu. mais muñ bëgg a am man muñ rek ak bëgg a am moo tax man nangu woon loolu parce que su ma ko bàyyee tamit te amu feneen fu ma jàpp mën nañ maa classé feneen fu dul loolu te loolu moo fi sës pour ma am ma def ko rek te yàlla tax te xam ne wërsëgu yàlla moom bu jeexee doo ñàkk. léegi kooku bi mu la classé si biir kër su ma ko doon dundee loolu di fanaan si biir kër chaque jour léegi kooku moom moo la doon buux doom yi ndax mu mën a nelaw wala bokk la kooku ba léegi. waaw ba tey benn nit bokk la kooku mais kooku xëy na loolu daal mooy xolam daal xëy na moom foofu la xolam toll mais man liiwuma ko daal sentiruma ko parce que comme dama jóg pour am damay def rek bés bu ko yàlla jeexalee ma xam ne jeexal na ko. xalaatu leen ne mën ngeen a benn association ba nga xamante ne yéen ñu koy booloo di bañ yenn yi ndax tamit nekk ñu ne daan doole comme ñëpp la ndax sa patron boobu di la fay day xëy liggéey ñu fay ko yow nga ñëw waxaale moom mu di la fay jël di la fanaanoon si diggante dus ak wàññi loolu tamit nga yaakaar ne bàyyi woon dem wuti feneen ba xam ndax du tane si yow. waaw ba ma sësee dama bàyyi dem uti feneen mais sant yàlla daal parce que ñëpp mënuñoo booloo bon des fois da ngay jaar fii mu baax des fois nga jaar fee mu bon mais am na patron yu baax macha allah am na patron yu baax parce que am na ñoo xam ne boo demee yow yaa leen di gënal seen doom yow yaa leen di gënal seen doom waaw daje naa ku mel noonu daje naa ku mel noonu parce que daf maa def comme doomam lépp lu muy joxe sax man lay njëkk a jox kon kooku man dama koy sant bu may sàngoo suuf naa ba koy sant parce que mënoon na maa def ni ma ñeneen ñi def te defuñu parce que bari na ci kër yi man dama doon jàng bàyyi jàng nekk ci salon xam nga rek situation ak feebar moo ma jàppoon moo tax ma bàyyi dugg ci yooyu waaw am nañu baax am nañu bon ah xanaa ñuy muñ rek di góorgóorlu di wax ne nañuy muñ di góorgóorlu comme ñun ñoo bëgg rek ñuy jéem rek di muñ pour am bañ a bàyyi liggéey bi nag di jàpp ci leneen parce que lu ñu am lu ne liggéey moo ko gën waaw taxawaalu bi ngay gis fii yëpp da nga am sa doole boo war a liggéeyee nga liggéey ko ñàkk ko jëriñu ko man loolu laa gis man waaw man de loolu moo ma gënal lépp lu ma am man waaw soxna si ñooy lay dama dem ba xool dama dem am BFEM aw ma BFEM ma bàyyi. après ma dem def formation comptable secrétaire sottiwul. faut déposer affaire du jàll après ma ne xaaral ma defaat couture ci couture laa nekk nii ainsi mais dama bëgg di liggéeyaale dafa jar samay bopp samay soxla non xaw ma ko. non franchement dama koy dégg mais tamit lépp ci patron yi la parce que am na patron yoo xam ne ñoo baax am na ñu bon mais ñun moom suñu kër suñu jànk duñu ko def noonu. seen kër du ngeen def noonu seen jànk nga bàyyi sa mère ñëw di liggéey bëggoon nañ nga wax ñu nekk si biir ba nga ñëw tey di wut liggéey parce que am na lu xew.
man ama sama bopp laa bëgguma di basé chaque jour sama alal baay su ma neexu ma ne sama papa ngi extérieur mën naa basé chaque jour lu ma soxla woo ko téléphone ne ko paa lii laa bëgg mais am këram am léppam mais soxla ma xaalisam. soxla woo ko tamit sa kilifa war la yor nga nekk si responsabilité. mais dama xam ne imagine toi chaque jour paa jox ma tant plus mooy loolu daal man je préfère ama sama bopp liggéey sama bopp te du ma ko dem defi ci leneen du ma dem asaalo sama bopp man daal ci liggéey laa ko bëggee ñàkk sama doole. ni damaa jógee depuis Casamance ba fii Dakar pour ci liggéey. man sama papa militaire la mais bu ñu demoon dara foofu la desoon bu mu desoon foofu bàyyi sama yaay ak suma rakk yi affaire bi moom mu metti des fois dañuy dem ba affaire kii dañuy am problème ma bàyyi suma waa kër yi ñëw ba fii wuti liggéey pour ma am lu may sutura sama bopp sutura dimbali sama rakk yi loolu moo waral ma ñëw liggéey mais depuis ma ñëw fi liggéey lu metti laay dee di dal mus naa liggéey ci benn kër ko xamante ne olof la mais ñoom dañuy lekk saba desal ñu door a maye man ak sama benn morom joola ñu lekk waaw dañuy toog di leen gëdd dañuy toog duñuy yeneen saa dañuy considéré ñu ne comme ay nit des fois sa nga andi ko lekk mu ne dama changé li nga sol te li nga sol ni naka nga ko mënee liggéeyal duñu téye comme nit yi daal waaw liggéey bi dafa mel ni boo nga dem tombé ci tubaab wala naar ñoo tane ko léegi ñun ñu sénégalais yi parce que ñun sénégalais ñoo gën a mun torox ci ñeneen ñi ndax du ci ñëpp nag ñoo gën a mun a torox ci suñu kii nu mu tuddati suñun entre ñoom. d'accord léegi yow nga ne da ngay ñëw ñu lekk ba pare doog lay jox nga lekk. léegi nu ngay doon dundee loolu ndax li leen doon jox ndax dina leen jëriñ dara ndax bu nit lekkee ba suur doog lay jox nga lekk est-ce que li leen doon jox ngeen lekk leen doo suur waaye da nga koy lekk ndax ñax si pexe. ndax ñàkk pexe. lan moo la jëlee woon ci kër ñàkk lekk boobu. ñàkk lekk boobu. waaw ndax lekk boobu mën a toog. dem naa ba supporté ma wala nu ma mel ma comme nit sax dem naa ba supporté ma loolu ma bàyyi ko. fi ngeen doon fanaan. ñun fu ñu doon fanaan des fois ñu ne nga fanaan si saal commencement bu ñu commencé saal lañu doon fanaan mais boo yeewee sax ñu ne saal bi day am xet loolu lañu doon def ñun boo yeewee ci saal bi ñu ne waa léegi ñu bàyyi fanaan saal bi ñu dem fanaan ci couloir escalier yi parce que ñu ne boo tëddee ba jóg saal bi di am xet ñu fanaan fa man muñ naa fa am ñaari weer ma arrêté. li taxoon bi ngeen ñëwee fekk fa condition yooyu bàyyi wu leen ngeen dem ci feneen. parce que boobu tamit liggéey pour nga am ko fii météo na waaw man gisoo maa ngi jóge ba Fass Mbao sama benn xarit moo ma tetal fii sama première fois sax ma ñëw fii tey ma jóge ba Fass Mbao ndax wuti liggéey am lu may sutura sama bopp dimbalee suma yaay ku suma pap bàyyi àdduna ak suma rakk yi loolu moo ma tax a ñëw. kontaan nañ ci yéen ngeen dégg bëri na luñ fi wax tey di la fanaanloo ci ay suufu di la fanaanloo si diggante couloiru waañ ak couloiru ay toilettes nga di si fanaan xam nga loolu metti na di la fanaanloo ci suufu escalier boo ñëwee ñu ne la da ngay xeeñ ci salle bi comme niñ ko fi waxee sànq rek ku xëy tey da ngay daani sa doole ñun ak ñi ci bureau yi ñoo yem yéen ak ñi ci bureau yi yéen a yem ñu leen wax ne metti na trop ndax kenn ku ci nekk da nga bàyyi yaay bàyyi papa di wut loo am ngeen dégg ñi ma mu wax lu daw yaram papa militaire la woon dem fële ca daax foofu ndeysaan fa la des mu ñëw di jàppale yaayam ak ay rakam yaakaar naa loolu ku ko yor ku mel noonu rek sa xel war na dem ci keneen te liñ naan doom géej la rek xamoo ku koy wéri ëllëg kon yéen ñi ñuy seetaan yéen ñi ñuy dégg kenn ku nekk boo amatee jànq téye ko comme sa doom ndax kenn xamul nit lu muy doon ëllëg ñu di leen jox rendez-vous ci beneen émission incha allah